bisub sëriñ bu mag bi gaay jub si na waajal ko jot na sëkk ndax moom yegsi na fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral ñéppi safar fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral ñéppi safar. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ak di leen ndokkeel fii ci kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul tey ñu ñëwoon fi fekk fi waa Rawdu Rayaahin ñu organiser colloque bi ñuy def ci wàccaayu màggal gu ne ren nag di 4e édition bi ñu ñëwoon fii bëgg cee waxtaan ak koo xam ne ci membre yi la bokk ñu gën koo xam ci Cheikh Sidi Mokhtar Ka ñu bëggoon a waxtaan ak moom ci colloque bi ak lu ko tax a jóg ak njariñal colloque bi ak ci ban année la sosu ak ci colloque bi yan lay dox ñu bëggoon cee waxtaan ak Cheikh Sidi Mokhtar Ka ginnaaw buñ ko nuyoo siyaar ko ndokkel ko. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla sunu borom di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu sàmmal nu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo ne ci sunu kanam ba lépp lu mu yéene mu sottal ko. di gërëm tam waa Mawti TV bi nga xam ne ñoo bëgg ku leen sànni ay kàddu di ci ziyaare wala Sëriñ Abbas bu lu bare di ñaan sunu borom dolli ko wér te sàmm ko te yàggal ko ci kanam njabootu borom daaru di wax ne colloque bi 2011 lañ ko tàmbali boobu lañ ko njëkk a def di ci woo ay boroomi xam-xam yu nekk ci biir Sénégal ak biti Sénégal at mu jot ñu seet tomb boo xam ne moom la ñuy waxtaane kon biñ ko defee tàmbalee 2011 ñetti at yu ne dañ koy defaat ren jii nag kon mooy ñeenteel bi nag ren xam ngeen ni àdduna ni mu doxee muy jàngoro ji nga xam ne dafa law ci àdduna tax na ba mbooloo ma waroon a daje muy ay boroomi xam-xam yu bàyyi ko bitim réew ñëw fekke ko moo tax mënta am ren waaye nag ci jumtukaayu xarala yi nga xam ne mënees na cay sukkandiku ba jokkoo ak ñoom moom la ñu jëfandikoo am na ci borom xam-xam yi koo xam ne sànq ma nga Belgique muy Mouhamad Galaye Ndiaye mi ñëpp xam def na ñoo moom waxtaan am na koo xam ne docteur Aziz Al Idrissi Maroc la nekk def na ñoo moom waxtaan sànq am na keneen koo xam ne ma nga Angleterre def na ñoo moom waxtaan sànq noonu lañ koy toppee ba waxtaan yi jeex ren nag ñu tànn tomb boo xam ne mooy alxidma alxidma nag ku miin dara ci mbirum sëriñ bi wala nga xam ci dara da nga xam ne xidma dañ ko mooñaale yoonu Sëriñ Tuubaa te xidma buñ ko doon tënk weesuwul ne mooy nit ki fexe ba amal njariñ doomu aadama yi te nag doo ci séentu ku la ne jaajëf doo ci séentu ku la fay jaajëfi sunu borom rek moom nga cay sàkku fay sunu borom moom nga cay sàkku xidma googu nag bu ñu seetee sëriñ bi ñu koy wooyee xaadimu rasul kon moom moo wane aw yoon muy loo xam ne yàgg na ci lislaam muy di jëf loo xam ne day jariñ doomu aadama yi di jëf loo xam ne day jariñ àdduna te yow doo ci séntu dara moo tax mu wax ne waaxarinaa ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma ñaan yàlla mu xiir ko ci di liggéeyal doomu aadama yi nga xam ne dañoo ne ci lislaam xidma nag bu ñu ko waxee bu ñu defee ne rek mooy nga yëkkati sa alal jox nit loolu ci la bokk waaye dafa yaatu dafa gën a yaatu loolu ni ma ko waxee rek mooy lépp lu am njëriñ mën ngaa xidmaal ki nga xam ne mooy sa wasila wazur nu mu ko waxee di sax dane waayata tawqiiri waqir cheikhaka waj'alhu sayyidan lahu hab xayraka waqdil xawaaij lahu ma ishta bil badli wal xidmati mastataata kon sëb sëriñ mën nga koo xidmaal say waajur mën nga leen a xidmaal wa burra walidayka warfuq bihima wa kun mubadiran ila amrihima say bokk mën nga leen a xidmaal wa kullu man minka yakunu akbara min al aqaaribi fa kun muwaqira wa gayrihim wa kun ma annaasi jamii bil xuluqi al xasani yuxbibka al badi say dëkkandoo mën ngaa xidma ci ñoom say xame mën ngaa xidma ci ñoom ana nooy xidma mooy
teraanga boo leen defal te yàlla tax te doo ci séentu dara loolu mooy xidma kon nga fekk ñu néew doole nga fexe ba ñu am lu ñu lekk fexe ba ñu am lu ñu naan fexe ba ñu am fu ñu dëkk fexe ba ñu am lu ñu sol bokk na ci xidma jamono ji nga xam ndox mi dafa walangaan fépp ci réew mi am ñoo xam ne mbënn mi dafa nangu seeni kër nga jàppale leen ba ñu génn ca soo ko defee yaa ngi xidma tabax ay juma tabax ay daara tabax ay jàkka tabax ay hôpital loolu lépp ci xidma la jumaay Touba mbooloo mi ko def ànd ko njabootu Serigne Touba gi loolu xidma la jumaay daaru ña ko def ànd ak njabootu borom daaru xidma la raay bi jóge Touba njaareem ñëw Touba mbooloo ma ko doon def ci ndigalu Cheikh Moustapha xidma mënu koo fare kaw gas ay forage bënn ay teen tabax ay daara waa Touba ca kanam li ñuy def xidma la daayir yëpp yu ne ci biir bitim réew ak biir réew li ñuy def xidma la ndax la ñuy def dañ koy def ci yoonu yàlla te duñ ci séentu ku leen am nga jaajëf kon xidma day lu yaatu kon nga am xam-xam tam nga di ko tasaare ci nit ñi ci xidma la bokk nga am kàttan ci sa yaram bu suñ saali wootee xelkoom wala sëriñ bi woote ab liggéey nga def ci sa doole ci sa jëmmu xidma mënu koo fare kaw sam xel nga fekk koo xam ne soo ko xelalee dana xam fu muy teg tànkam nga xelal ko ba tey loolu tam ci xidma la bokk kon xidma daal day lu yaatoo moo tax yàlla wax ci alquran fu bëree bëri wa ma tafaalu min xayrin fa inna allah bi alim lu baax lu ngeen def yàlla xam na ko wa ma tafaalu min xayrin yaalamuhu llah lu ngeen def ci lu baax yàlla xam na ko naka noonu nag nit soo dee fexe bay amal njariñ li yàlla sàkk kon doo tala lor kenn am na xadis boo xam ne nee na am na jigéen ju tàbbi safara te am muus moo ko tax a tàbbi safara da koo jàpp daal koy tëj jox ko mu lekk bàyyiwu ko tam mu wëtti ba mu faatu sunu borom da ko caa tàbbal safara am na góor goo xam ne dafa dem àjjana te ab këlbu moo tax mu dem àjjana dafa maroon bay bëgg a xam mu gis sayaan mu dem ca naan ca ba màndi bi muy wàññi ko mu gis xaj boo xam ne mi ngi yàlkat mu ne xaj bii ma gis de boo demee li ma wokk moo ko xuri daal duggaat ci biir di ko xool ndox muy naan di naan ba màndi yéen saa sallam nee na suñ borom jéggal ko ay bakkaaram ndax kël bu ba nga xam ne moom la xettali nee na tam am na koo xam ne garab gu nekkoon ci diggu yoon di lor nit ñi mu déjjati ko ba nit ñi mën faa jaar ci loo jàppandi suñ borom da ko jéggal ay baakaaram ndax loola kon xidmaal doomu aadama yi ba ca sax ñi nga xam duñ ay doomu aadama ngay def ci ñoom lu baax loolu ku ko def da nga ciy am ngërëmul yàlla loolu la nag Serigne Touba jàngale daan xiir ay taalibeem di xiir ñu ànd ak moom ñëpp ci nañu fexe ba amal njariñ mbooloo mi lépp luy jariñ doomu aadama na nga ca def sa kem kàttan te bu ca séentu ku la ne am nga jaajëf ndax yàlla bu la gërëmee doy na sëkk su ko defee nag say lor nag nga fexe ba doo lor kenn wax na ko ci Matlabul Fawzayni ne na nga fegal mbindeef yëpp samay lor muy nag ma fegal seeni lor kon kuy jëriñ nit ñi doo leen talal lor loolu nag moo waral nag colloque bi ren ñu tànn xidma borom xam-xam yi ci sànni kàddu tam ci bitim réew ak biirum réew kenn ku nekk jox na ko àqam lim xam ci xidma ci njëriñam tuyaaboom wax nañu ko loolu mooy li nga xam ne daal moo fi dajale mbooloo mi ñu mën ko tënk muy tënk bu gàtt gàtt. kon Cheikh Sidil Mokhtar dafa mel ni kon yéen waxtaan wi ngeen doon def lenn ci borom xam-xam yi am na ñu ñëw waaye am na ñoo xam ne ñëwut te teewul jotaay bi dara manqué wu nga xam ne lépp ci jumtukaayu xarala yu bees yi ngeen ko doon jaarale te waxtaan wi yëpp ku ko bëgg a seetaan baa nga bëgg koo diglu da nga ko amee nu mu la soobee. waaw jamono yi ñuy def waxtaan wi sax. am na ñoo xam ne sax ci seen téléphone lañ ko doon xoole lañ ko doon seetaane ndax xam-xam moo àgg foo xam ne. ci xarala. nit ki mën ngaa jokkoo koo bëgg a jokkool ci biir àdduna ngeen séq waxtaan te doo jóg fa nga nekk moom itam du jóg fa mu nekk ndax ñi ma la tuddal léegi réew yi nekk sori na lool ndax Belgique sori na Angleterre sori na Maroc sori na Somalie itam sori na réew yu sori te kenn ku ne ci ñoom dugg nga ci waxtaan wi na nga ca war a duggee kon jumtukaayu xarala yi mën nañ koo jëfandikoo ci sàkku ngërëmul sunu borom ndax bu ko kenn day jëfandikoo ngir safaan ñun nañ koy jëfandikoo ngir sàkku ci ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala ndax alxikmatu daalatul mu'min ab jullit fu mu fekk lu baax na xam ne moom moo ko moom na ko jëfandikoo ci loo xam ne day am njariñ moo tax ñu jëfandikoo jumtukaayu xarala yi ba def waxtaan wi mu mel ni ñi ngi toog te fekk kenn ko nekk yaa nga fa nga nekk waaw
jërëjëf Cheikh Sidil Mokhtar ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko ci colloque bi ak doxin wi nga xam ne doon ngeen ko ci dox loolo it mooy sababu Al Moukhty TV nekk chaîne boo xam ne dafay yëngu ci yaatal xam-xam ak leeral njàngalem sëriñ bi ak yéen nit ñi sensibiliser ko noonu kon sëriñ Sidi Mokhtar ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan yàlla sunu borom mu defal la tawfiix yokkal la xam-xam yokkal la wér ba njàngale mi ak yitte yi ngeen di def ci yoonu murit ak ci lislaam sunu borom jàllale ko ba ñëpp dégg ko te jariñu ci kon sëriñ bi looy tàggatoo ñi daal di yeeyu. xanaa di leen gërëm di leen sant te yoon wi ngeen di jaar mooy yoon wa nga xam ne moom la sëriñ bi xàlloon maam Thierno mi nga xam ne tam moo doon loxol ndey jooram nga xam ne lépp lu ñuy defal sëñ bi ca kanam lay nekk waaye mës a des ginnaaw kon nag lépp lu aju ci moom su taxawee taxawaayu pas-pas doxinu pas-pas kon wàccu leen yoon wa kon yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen yàlla yokk yàlla na leen yàlla musal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon Serigne Maam Thierno mi ngi noonu kon ñi ngi woon fii ci kër Serigne Touba ci colloque bi doon waxtaan ak Serigne Sidi Mokhtar Ka ñu àndoon ci ak suñu caméraman Maam Thierno Niane ak mbokk yi nga xam ne moom la àndal ngir doon waxtaane lenn ci xarale yu bees yi ak njariñ yi nga xam ne amal na ko société bi ngir buñ ci bëggee jàllale njàngalem sëriñ bi ak buñ ci bëggee njàngale mu set mu leer ñu mën koo def kem ni ñu ko bëggee kon ñu ngi fii ci salle bi nga xam ne moom la waa kër Serigne Issa Diène defaroon ci wàccaayu màggal gi def ci alal ju bëree bëri nga xam ne salle bi jëriñut lenn lu dul yaatal xam-xam Al Moukhty TV nag opté liggéey ci xam-xam yaatal ko yaatal gu mucc ayib fexe ba nit ñi dañ ci ak riir sax ci diine lislaam topp ci njàngalem Serigne Touba xaadallahu maxtaara la ak gën a dëggu gën a sàmmante ak ndigal roye ko ci nag jàmbaari Serigne Touba ja muy maam Thierno Ibra Fati borom Daaru Moukhty ñu profité di ci ñaanal Serigne Abbas Mbacke xalifa borom Daaru Moukhty suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér di ñaanal mboolem njabootu borom Daaru Moukhty gi suñu borom yàggal leen fi te may leen wér jërëjëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bisub sëriñ bu mag bi gaay yi jub si na waajal ko jot na sëkk ndax moom yegg si na fukki fan ak juróom ñett ci biir